am gisante ak ki nga xamne moy champion bi di Mohamed Ali Ndiaye tay fo gem ci mbedd mi ñun la ndax yaay fréram ndax yaay xaritam wala papam wala onklam ki di Mohamed Ali Ndiaye Mohamed Ali affaire bi neexona trop neexna yalla na ci yalla def sutura RTS ci kaw ci kan. Merci de votre fidélité. Tatami est au cœur de l'Italie, à Pisa. Nous avons fait Florence, nous avons fait Empoli, nous avons visité. Yalla may ñu gudd fan ak wër gi yaram comme ni mako ñaanalé maître Abdoulaye Wade indi jamm Sénégal té ñu dimbali sénégalais ñu jëm tok Sénégal liggéey am ndam amé ndam Sénégal waaw ñu leen dégg fépp ci aduna bi inshallah rabbi ce combat kérok bi metti won na sama combat kérok bi metti won na waye suñu borom mom lu mu bëgg rek day nekk ndam la bëggoon té may nañu ko di tenergli testa e di cercare di consigliarli in meglio che lavori e che sia un uomo sempre onesto, come il profeta sallallahu alaihi wasallam ci ha insegnato. Amen. Mune nani dina ma top dina ma jappale ak di dem def lu baax dal di kon ne def lu baax dal comme liñu profeta bi sallallahu alaihi wasallam di jangal. Waaw. OK. Mi nuyu sama ay gorom di nuyu président Wade di nuyu sénégalais yépp dal di contane di estimer Mohamed Ali Ndiaye dal ci victoire mu am affaire yoy dal mune si hai visto l'incontro sì ho seguito l'incontro ma in Sicilia insieme alla mia famiglia e tanti altri amici non è mune non mi trovavo a Ponte d'Era combat bi Sicilia moy fi genitore c'est parents mi deuk ak yenen xaritam dal parce nekul won Ponte d'Era télévision logo setan dal. Sì. Mm-hmm. Ero molto fiduciosa, ho sperato fino alla fine, ho pregato, la, mio marito ce l'ha fatta. Oh, Muhammad, mune amono confiance ba à la fin parce que ñimu togalon ñep di sétane dañ doon wax naan est ce que dina gagner du gagner mune mom bo mi ngi tuddu la ilaha illallah turu yalla dal pour ba muy gagner dal ba muy sorti alhamdulillah rabbil alamin.